dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi altine fukki fan ak juróom-ñeent weeru février atum 2018 PiccMi.com la ñuy njëkkee ak Mimi Touré mi ne Idrissa Seck Macky Sall talu ko te bokkuñu niveau sax faf dafa war a qualifié wu ba pare laata mu yéeg Ligue 1 cliqué leen PiccMi.com gaawoo bi ñu génn Bamba Fall meeru Medina dafa seeti woon Serigne Mbaye Sy Mansour Soumbédioune ngir mu ñaanal Khalifa ak mu wax Macky Sall mu génne ci Khalifa Ababacar Sall Khalifu Tidiane tontu ko ne gaa daan naa gunge ndem si yàlla sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amine ci Macky Sall ngir mu génne ci Khalifa duma la wax li tukkee ci yooyu la waxtaan mën naa ñaan yàlla waaye politique moom duma ci yéey duma ci yàbbi Le Témoin yéenekaay gëdd ci xëtam bu njëkk ne Bamba Fall dafa jaaye ruwam waaye conseiller municipaux wami nangu wuñ kaa topp Témoin yéenekaay fàttali na Bamba Fall la mu waxoon waa Biscuiterie le 18 juillet bi ñu weesu ci campagne électorale bi daf leen ne woon maire Biscuiterie Doudou Issa Niass bu Plateau Alioune Ndoye ak bu Grand Dakar Jean-Baptiste Diouf dañoo jaay seen ngor Macky Sall ndax xaalis wante seeni ñooñ meeru Ndakaaru Khalifa Sall la ñu àndal ba léegi ñu dellu PiccMi.com Mary Teuw Niane jëwriñ ji jiite njàngale bu kawe bi nee na balaa at mi di jeex dinañu fay privé bi liñ leen amel yëpp nee na 9 milliards lañ leen amel eggul 16 milliards nee na li tax fee bi di sooxe mooy ni ñiy am bac di yokkoo at bu nekk yëg leen Le Témoin yéenekaay kenn ci collectifu école privée yi nee na Mary Teuw Niane bu ne 9 milliards lañ leen amel waxul dëgg na waxtaan ak Amadou Ba jëwriñ ji yor koppar gi Dakar Times yéenekaay xëy na bind ci 20 milliards yi Khalifa Sall abon demoon na kër Amadou Ba ngir waxtaan ci solos waxtaan baa ngi ci Dakar Times yéenekaay L'Obs yéenekaay xëy na bind ci Aymérou Gningue président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Missoumi Sonko xamle na ne Ousmane Sonko njiitu Pastef tas na sëyu ay député ndaxte seeni jabar dañ leen di laaj 10 millions yi mu waxoon ne dañ koy waaj a jox député yi Seneweb.com xamle ne Macky Sall dina tàmbali altine bi ab tournée économique Fatick ak Kaolack ci diirub ñaari fan Kër Mariem dina inauguré taliwu Fatick Kaolack Dingiraay Nioro du Rip Kër Ayib ak Kër Waly Ndiaye Passy Sokone waa kuju gi moom dañoo jàpp ne campagne bu nëbbu kese la tàggat yaram ak métro Dakar mën nañ dégg ci benn vidéo Jules Baldé coachu Ama Baldé doon magam itam di ñaan ponkal yi ñu may leen seen chance gannaaw ba ñu daanee Papa Sow PiccMi.com ñaawlu na lool directu TFM bi ndaxte bu dul ñi demoon stade kenn gisul jël bi en direct ndaxte bi jël bi amee dafa fekk signal bi daw ci commentaire yi nit ñaa ngi yekk lu mel ni xamee waa TFM Wiw Sport xamle na ne ci footballkatu sénégalais yi ñi lakk caax yi week-end bi bëri nañ bokk nañ ci Diaw Baldé Keita bu Monaco Habib Diallo bu Brest Adama Sarr bu Bourg-en-Bresse Diafra Sakho ñaari yoon ak Rennes Pape Sané ak Auxerre Mbaye Diagne bu Kasampama Babacar Xuma bu Sassuolo ak Famara Diédhiou bi dugal juróom-ñeenteelu biwam saison bi ak Bristol City ñu des ak Wiw Sport ba léegi Olivier Létang président wu Rennes dafa mer ba futtu ndaxte dafa jàpp ne li ñuy gaañ Ismaïla Sarr dafa bëri te ñi koy gaañ duñu leen sanctionné nu mu waree nee na ni ñuy aaree ñoom Neymar lañ ko war a aaree ndaxte dafa di joueur boo xamante ne dafay créer occasion te défenseurs yi bëgguñu attaquant buy provoquer ñu jeexalee ab tiis ak l'Observateur yéenekaay mi xamle ne juróom benn doomu aadama yu bokk benn njaboot ñoo ñàkk seen bakkan ci benn accident ci yoonu Linguère Matam chauffeuru 4x4 bi da doon moytu ab mala ba mujjee ci suufu benn camion PiccMi.com mu ngi jaale ñi am naqar bi te di ñaan suñu borom xaar leen ci aljana yu gën a kawe yi yéenekaay ak site yaa ngi leen di xaar ñu yendook jàmm